ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal bu baax cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wéer ci barkeb borom Touba bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuba bokki ñu ngi woon ci téere bii di diyaafatu samadi min axaadisil xadimiya maanaam njàngale sëriñ Tuba wala ay ndénkaanim ñu ngi woon ci buntu bi nga xam ne ay seede yu ay kilifa def ci sëriñ Tuba ñii di ak maas ci moom ñenn ñi di ay wayjur ci moom ñoo ko def ci Serigne Touba ay seede yu rafet lii bokk ci seede yooyu kilifa yi def ci Serigne bi bismillah Serigne Jaamal Abdullahi Cissé ñu gën koo miine ci Serigne Jaamal Cissé Serigne Jaamal Abdullahi Cissé doonoon kilifa gu mag ci réew mi doonoon maasuk Maam Mor Anta Sali mënees naa wax ne way jur la sax ci sëriñ bi moom moo def seede si ci sëriñ Touba sëriñ Jaamal Abdoulaye Cissé moom ak sëriñ Maam Mor Anta Sali ñoo bokkoon fu ñu doon jànge daana wax bu kenn ngéej ne duma ziyaara ji sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu bu kenn ngéej ne duma dem mbadaay suuf la ci Saalum ku ko def réccu ko dégg nga seede soor Sëriñ Jaamal Abdoulaye Cissé Sëriñ Jaamal Abdoulaye Cissé Sëriñ Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal Maam Mor Anta Sali way juru Sëriñ Tuubaa moo jàngal Sëriñ Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal Sëriñ Jaamal moomu Sëriñ Jaamal Abdoulaye Cissé doon kilifa gu mag ci réew mi nee na wax na ne bu kenn ngéej ne duma ziyaare ji Serigne Touba bu kenn ngéej ne duma dem mbadaay maanaam dane ñaar yi bu ko kenn giñ ngéeñ xëy na waxinu Saalum la waaye ne bu kenn giñ ne duma ziyaare ji Serigne Touba bu kenn giñ ne duma dem mbadaay ku ko def réccu ko mbadaay suuf la su nekk Saalum suuf su nangu soo xam ne soo ko béyee day nangu lool te bari na ñoo xam ne giñoon nañ ne duñ fa dem te mujj nañ fa dem bari na ci am ñu giñoon ne duma ziyaare ji Sëñ Tuubaa mujj ko ziyaare ji moo tax mu ne ñaar yi bu ko kenn giñ ku ko def rek réccu ko wallaahu alam yàlla suñ borom sànn ci dégg ak topp nu jàll ba tey ci ndénkaan li it seede la itam soo xam ne ba tey moo ko def ci sëriñ bi Sëriñ Jaamal Cissé wala Sëriñ Jaamal Abdoulaye Cissé daana wax ab sénégalais day dégg gëm gis weddi Sëriñ Jaamal daana wax lii Sëriñ Jaamal nee na ab sénégalais day dégg gëm gis weddi day dégg gëm gis weddi daa di wax ne daa di misaal ne mbirum Sëriñ Tuubaa mel na ni am na ñoo xam ne ñu ngay dégg kenn nitug yàlla ci beneen réew mosuñu koo gis sax gëm ko te mbir jege leen lool ñu mën ko weddi maanaam nan la ñuy mën a gisee ku toll ni Sëñ Tuubaa dëkk fii ci réew mi ci Sénégal ak li ko fi yàlla may
ak nim fi mel ak lim fi am nga mën kaa weddi di dégg keneen koo xam ne ma nga ca beneen réew gisoo ko sax gisoo lu bokk ci moom mën a gëm kookee te da nga koy dégg rek mën a weddi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekk ak yow nga gis ay jëfam gis ay mbiram moo tax mu ne Sénégalais day dégg gëm gis weddi loolu nee nañ da ci daan misaal mbirum Serigne Touba xaadalu law maxtaaralu mel na ni sax Sëñ Alaaji Mbàkke nee na mel na ni sax moo wax jooju ci ne danga bëgg a xatal mayug yàlla bi nga xamante ni ko taalibe boobee ma ngay diingat werdu sëriñ bi Alaaji Malik tontu ko ca ndénkaan ba ñu njëkk a indi boo ñu toppee ndénkaan dañu gis ka waxoon ne ko danga bëgg a xatal mayug yàlla mel na ni nee nañu mooy sëriñ jaamal mi wallaahu axlam ba tey ñu jàllat ci ndénkaan li ci topp sëriñ jaamal moo ko seede itam ci sëriñ bi sëriñ jaamal mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu sama sëriñ ba sëriñ Mor Anta Sali moo la gëm sëriñ jaamal loolu la waxoon sëriñ Tuubaa ne ko sama sëriñ ba sëriñ Mor Anta Sali moo la gën sëriñ bi ne ko lu tax mu ne ko moom am na la te yow mënoo am ku mel ni yow cey loolu la sëriñ jaamal wax sëriñ si sëriñ Tuubaa da ko daan tooñ ne ko sëriñ Maam Mor Anta Sali sama sëriñ ba moo la gën ndax yow am na la te yow mënoo am ku mel ni yow kon mel na ni foofu la xaaju juróom ñaareel bi yem yàlla sunu boroom nangu téere bi ci barkeb Serigne Touba xaadalahu laaw maxtaaralahu di ñaanal Serigne Alaaji Mbàkke nag mu yàgg fi lool tànd ku wér lii ay dajale la yum gëstu def ko yëpp yaxal ko ci téere di njàngale Serigne Touba ak ay ndénkaanam kon fii la xaaju juróom ñaareel bi yem xam naa incha allah danañ xoolaat yeneen xaaju ñu ubbiwaat lépp lu ci dub ñu sant ko lu ci dëgg ngeen xam ne ci ñun ñii la waaye du ci mbindum Serigne Alaaji wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.